ليتك دوما قريب ليتك دوما قريب. xam ñëw tëdd toog ñu noppal tuuti démb damaa guddee jógee noonu xale yi rek saal bi sax fompuñu ko ñii man de lañ koy xaar yaa ma jaaxal na ma daa ma toog tuuti jug fomp ko xam naa ni maa ko nar a fomp. asalaamaaleykum. waaleykum salaam. waa taa Zahra. doomu jàmbur. waaw na nga def. si loolu yaa ngi si jàmm. maa ngi si jàmm baax. an sa yaay mi ngi si jàmm. sama yaay waa mi ngi si jàmm. yàlla na jàmm yàgg. amiin. alhamdulilah. ana Mariama. Mariama di mi ngi si biir. Mariama de temps yi moom. jàngu alxuraan mu métti la jël. ah taa Zahra loolu moo baax na dama jàng alxuraan ci weer ko. ci xale yi. moo baax na. mais waaw demal mi ngi ci biir. ci xool yi xaaral ma ñëw dugg si groupe WhatsApp bi man. ñu réglé cas yi fi war a réglé moom bari na. waaleykum salaam. loolu laaj ko faali waaye gi. yéen a ngi si jàmm. toog leen. xanaa si groupe bi leeru waaj bi pour ñu taayee xew bi. xam nga ñun moom événement bi xew dañ see war a kaa bu ñu démb maa guddee jugee xew. damaa toog ba xaar deuxième njëkk ba mu ñëw. yii tardé nga man xaar naa fa njaaj xaar fa deuxième njëkk. man rek boo bàyyi dara lépp nga sama téléphone bi. man laa leen woon lépp. yii daaneel na Matikan li mu yéene woon xew bi. xamoon na ni si suuf la jot. yow yére bi nag daa mel ni kenn xamul kañ la xew yi. puudar daa paare ba yàqu comme ban sanoo comme ni nga jaar. muuraay bi nag. xaw ma ay biriyaa la def si kaw bëti xaw ma lan la sotti noonu def ko ci ba mu beer ne ba mu bëri si. xolam gi nag gis nga mu wéññee. yéen de seetlu woo leen dara signor bi de comme potu naan. naka ma ne seetlu kii. moo tax ne démb deuxième njëkk ba rey na ko. dañ ko boole dafa jël xew bi yenn ko sa kaw. ak ko moo tax si suuf la jëm. yow nattul kii nii bii soxna Njaay bii. waaw man la waroon a teggil de waaye moom la ko mujj teggil. 200 000. yaa mu fule sax man su la man dina ma ko teggil. xamoon naa ne dina ko def ndax bu dee dafa jàpp kaw rek yenn ko moo tax daanu ñëpp dafa yéene démb koo wax mu ne yéene naa ko. moom moo ko moom. ñime la def si foofu. nit dafa wéy nga. xale yi topp ko di ko dama puudar bi nag. ko ñëw rek bi ma yaakaar ne jox xew bi de nekk ci dara. puudar bi daa faane mu jël biir ñaay nag sotti ko si kawam nag bay bëgg a dee. aleykum salaam. xale yi na ngeen def si jàmm. yéen a woon si biir. xale yi de temps yi jàngu alxuraan mu métti lañ ci jël ñii. ma jox man toog leen. yéen a bokk koy. gone yii ñii. waaye nan ngeen fekkee ay mag yu toog di waxtaan da ngeen di ñëw toog. waa taa Zahra sànq ba la ñu leen dégg ngeen wax xaw ma na ngeen wax noonu xaw ma ñu jëw xaw ma yéen daal. waa man ak yow ba si jëw. da ngeen di jëw ñoom yi ngeen def ñu ñoo ko woon def ngeen ñu koy aay waaye au lieu que ñu koy def yéen a koy def yéen a koy yaa ko def nag yaa ko def xale bii ngay fële ngay indi sa kër. yaa ko def kii nga xam ne dafa ñëwee mag mu ne teg na la place. kenn yëru ko kii ko gis. xam nga ni man xaw woon man su ma xamoon loolu tànkam du tege sama kër. xam nga gisee ba kaa jàmbaar sax man. ah fii moom Sénégal la rek dëgg gone la koy wax mag da koy wax surtout nag gone bu ko waxee nag moom mu bëgg laa rey te dëgg pusu bu réer gone la koy fay ay temps. man dama jommi naa de. yow moom yaa ma indil ku ne amoo loo wax yow ku ne dama ma ko indil sama kër gi wala ko ñeme yi xaw nga ni su ma xamoon nii la mel konoon du dugg sama kër gi. mais ci yéen ñi wax dëgg la. yow yaa dëgg la ba dee mën naa ko see ànd surtout yow yaa yow nii ñoo waroon naa toog comme ni mu ko waxee rek ñoo waroon naa toog ñu ko def yow yaa nga aaye ñu. yàlla mu ngi wax ci alxuraan yaa ayyuhal lazina aamanu ijtanibu kasiiran mina zanni inna ba'da zanni ismun wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dan an yuhibba ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtumuuhu wattaqullaaha inna allaaha tawwaabun rahiim. yemoo leen si rek de jëw nuñ ko mën a misaalee rek moom sa mbokkum jullit mu faatu nga tiim si di ko leen. ay góor gi dana wax jàmm ay waxal jàmm kanam bu woon jàmm kanam bay jàmm kanam bayam gi la jël kay ngay wax kanam bayam gi man instant yi damaa planqué téléphone bi planqué maa ko raw yow nii daal la yare yow
ma indi fi samay xarit nga di leen xas nii man yow xasoo leen de man ngay xas instant bi buñ demee doomi diw ja la ñuy wax. yow yaay lu may wax ak yow bu nekkoo toon tey sama yaay ji konoon danaa la wax luy tàkk te du fay yow yaay lu may wax ak yow jugal ñu dem. jàmbaar nga yow mais da ngeen toog ay waay jile ay waay ay man sama gàcce tey gii fan laa koy waxee ay man xale yi sax duñu teg ma gàcce di xaaral ma dugaale ko naan sama gàcce tey gii comme fu laa koy waxee ci àdduna